Toubactu officiel bis ni ki tey daal jàpp leen dootu leen amati benn jaaxle si wàllu info bu gaaw te wóor. Macky ay nit bloqué nañ ma ndax yow. waaw mun na ko libéré Macky nga nar a libéré aayu mun na ko libéré aayu amnistie bi rek lañ d'accord. mun na ko libéré pourtant. amnistie bi moom lay wax Macky man léegi man gàcce nga ma nar a teg fi mu ne nii fu ne laa taxaw défendre la muy xuloo di xeex si oto fu ne ma naan Sonko lii di joxe ay argument di wax ba sama waxit jeex. man nag li ay Macky man Macky est-ce que suba dinaa génn nag Macky dinaa génn suba nag yow ay Macky li nga ma def nii ñaaw na nag Macky. waaw dafa gu def ñaaw na de. kumbis dafa gu ko bul découragé yuuxu rek bul découragé. déet yow gis nga mama Africa wallaahi suba duma génn nag su may génn nag dinaa muuru nag. calme da ngay yuuxu pour kii yi bañ. non calme rek calme. dinaa calme kay waaye nag xam nga yow boo engagé combat ba ñëpp xam la foo génn ñun ne kumba Macky ngi nii léegi man mama Africa gis nga ko muy wax naan man su may dem marché dinaa mel ni ku jël lii dañuy coow rek nañ leen coow rek coow la ñu mun yëngal. damaa xamul suba su may génn lu may def ndax man lan laa war a wax suñu waa koñ ñu may dëkkal ñu may liggéeyal ma naan leen Macky lii Sonko lii bu leen découragé garaaw Macky nga nar a am seetal kii léegi man lan lay teg seeni loxo yow joxal keneen kàddu gi man jaxasoo naa fi mu ne nii bul wax loolu yow dëgëral fi nga dëgër rek wallaahi loolu laa wax rek yow coowal li ngay coow bu ku nekk di kii dara coowal li nga jël léegi nag mu war a ubbi suñu ennemi ñu war a jàkkaarloog moom loolu rek la Ousmane Sonko bés buñ ko bàyyee pour Sénégal la ñu gëm gis nga bés buñ leen amnistie ba mu génn ay élection bu ñëwee Amadou Ba moo doon ay mbokkam dama naan ko bul dem gis nga ñii bu demee tamit dinañ manipuler population bi fen leen bañ jox leen réew mi du dem bu boobaa humiliation lay doon ci Amadou Ba humiliation totale lay doon lu leer laa lay wax. Sonko ba su génnee je sais que peut-être il ne sera pas candidat mais il va faire campagne électorale. Il va être même peut-être le directeur de campagne de Diomaye Faye. Et ce slogan, c'est simple. Macky Sall moom accusé woon terroriste mi ngi nii moom a génnee mi ngi nii leer na il va faire le tour du Sénégal loolu rek doy nekk thème de campagne Diomaye Faye sera. waaw Balla xam naa maa ngi waaj xam naa ci kanam incha allah. Voilà, Diomaye Faye sera élu. Diomaye Faye sera élu dans ces conditions-là. Il sera président. Et l'ILEP Macky Sall il sera responsable. Il sera plébiscité. Xam nga plébiscité. Diomaye risque d'être plébiscité. Bu Ousmane Sonko génne. Et c'est sûr qu'il sera mooy ànd ak moom partout. Et voilà, et ils vont gagner les élections. Ça, c'est une évidence. C'est comme si Macky Sall voulait que ex-Pastef gagne les élections. Man, apparemment, loolu may def. Parce que nii fast track la ñuy def. Fast track, ça veut dire que dans la semaine là, ci biir semaine bi, mais tout va aller très vite que waa ji mën na génn même ci biir semaine bi ah. Oui, mën na génn ci biir semaine bi. Fast track. Macky Sall loolu lay bëgg a def ni fu mu nekk nii. Ça, moi, je l'accepte pas. Voilà, je ne l'accepte pas. Et je vais crier ça haut et fort. Que les députés là, il faut refuser de voter parce que il y a pression présentement. Ah oui,